jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ba léegi rek ñu ngi ci présentation bi drapeau Yves Lamine Ciss maire de Morolan bii di 4e édition bi beneen combat bu am solo taxawaat ci diggante ki nga xam ne mooy Babylone ak Bébé Dias di ñaari ndaanaan jaari bërikat yaakaar naa ñoom ñaar kenn ku ne sa combat bu mujj yaakaar naa gis nga kenn ku ne di nga ko bëree muy Bébé Dias digganteem ak Souleymane Pakala mais également ki nga xam ne mooy Babylone diggante ba ki nga xam ne mooy junior bu Morolan mais bala ñoo sor rek dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy Babylone mu dalal ko Babylone nuyu nañ la. waaw Kara ñu ngi lay fay ginnaaw bu sant yàlla ju seen bi sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Sëriñ Abdou Karim bu Sëriñ Abdou Bara Mbacké di sant ñi ma àndal ñëpp ku mel ni grand Ale Rogle Fou Aliou Niang Mam Lamp gars yi ma àndal yëpp ñoom Cheikh Seck Modou Ba gars yëpp daal ak yow merci sama ndigaay Pambay waaw di ko ñaanal jàmm moom ba jour ba rek incha allah yàlla baax na. Bébé Dias ziar nañ la. waaw dañuy nuyoo rek di wax salaamaaleykum di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di nuyu sama kosu Moussa di nuyu sama xarit Ousmane mooy sama lépp di sant ñëpp ñi fi teew ñëpp di gërëm ñëpp kii moom amu may wax ak moom. amoo lay wax ak moom da nga jël avance am. parce que xam nga moo tax. lu tax màgg bëre bokkut ak koo xam ne daa judd ci bëre yow ci bëre màgg ci bëre ñun ay doomu mbër danoo tag biu làmb. kon da nga koo bëgg a wax ni ko jam ci maanaam ñun suñu deret mbër moo ci nekk kii yaram moo ko dugal ci làmb. kii nii ak li muy def ci àll bi yëpp. yaram moo ko dugal ci làmb c'est que nit Sénégal dafa bari ñoo xam ne danoo fi ñàkk danoo bañ a liggéey dañuy ngand rek dugg ci làmb ci. sans gis kan bokk mais kii boo xoolee xam ne du mbër kii du mbër. mais yow li nga bëree li nga def Souleymane Pakala moo la may confiance boobu moo tax nga jël. non de question googu man daanaka soo guma ci làmb mais nit ñi dañ maa xam parce que boo nee jamteer rek maanaam daanaka Sénégal yëpp xam nañ ko kon man xam nañ ma man tur moom bu toogu ma sama bopp dama ko am ba pare yàlla def na nga. Babylone dégg nga sa adversaire li mu wax. daa mel ni joxu la cër de. mais sëñ Fallou man ku ma joxul cër bu ñu tey bëree di ma jox cër. nee na màgg bëre nga. màgg sant yàlla rek sant yàlla rek mais incha allah bu neexee yàlla moom bu tëgee bëree barki Serigne Touba bu teggiwul tànk ma door ko mu këpp. daa mel ni xamul la de. xam na ma sax ndax seen dëkk daan naa fay mbët jam tëri deux daan naa bëre na Boy Gueye mi daan bëre naa ak moom. Marley daan naa ko kon moom bu nekkee fi di wax rek. ay li ngay def ci àll bi yëpp. waaye kii yow daa baax di wax rek kii day wax nii rek damay ragal nag ni may moromam def bu jibee bu delloo avance bi de. delloo avance Bébé Dias mi. bu laay bu ñib bu seetaan nga moo diggante ak Souleymane Pakala. seetaan kii xam naa ko bu baax comprendre nga bokk nañ lay lamb premier tour lay génnee moom mii. est-ce que jaawale woo. kii seen dëkk moo ko mujjee rek premier tour lañ ko daane. kii jaawale wul. Kaka doom mi taxawoon fii sànq signature. kele doon moom nga may gaaj man daaw bi ñu demee kër Samba Kane bu mat 7 personnes waa kees ñoo fa nekkoon ba si Kaka doom yi Fallou Garas Mbaye moo ngi fa laa ma ji man maa ko final danoo mujj dem wooy tafaage mu ñëw final ak man barke ak xuraanu ko waxante wu ma de kees laa nekk di wax bu mat 7 personnes laa wax Kaka doom moo ma xam kii xaw ma dama gën a daan waa kees ban jeex ñu dem wooy tafaage ak men nga daan waa kees yi ba mu jeex ban jeex tàkk ma taxaw final ñu dem wooy tafaage mu final man final ma ñàkk kii barke Seydina Mohamed bi lay wugay ñu daan waa kees yi ñu ma xeexal daanul kenn kii lu la waa kees woo ko gëm comprendre nga sa gaynde man ngay waxal man Serigne Touba xam ne ñi mu ta xeexal man ngay waxal bu xeexal man bi lay wugay tagay ma doog mu daal Serigne Touba xam ne du xeexal man ñu bàyyi ngeen woote waaw di woo gaay rek ku ci mel sama grand ale Lamp Fall Aliou Niang Modou Ba grand Fallou waa Thiès yëpp nag woo mbër yëpp comprendre nga mbër yëpp maa leen woo contact gi moom daa war parce que gars Thiès ñëpp sax ñëpp am combat yàlla may ñëpp gaay namoon la lool bàkki Serigne Touba damay ñëwaat lu bees tàq yow xam nga man mooy loolu bàkki Cheikh Modou Kara Mbacké ne bu taxawee arbitre sifflé bu taxawee bu génn bu arrière centimètre lamb du yàgg maa ngi woo ku ci mel ni Nabou Ndiéguène Moulay Diop Baratal Augustin Tine di woo sama grand ale bu baax moom jàpp na si day si jàpp baax a baax di woo sama grand Tafa Ndiaye Baye Mbaye Cheikh Diop di woo sama waa koñ yëpp nag di woo Petit Côte bi nag Gilas Diofior Nangaan comprendre nga Sali Joseph Sali Tapé Sali Darou Salam waa Somen waa Géréw maa ngi woo ñëpp di woo ñëpp waa Jogo Cheikh Wade Daouda Wade maa ngi woo ñëpp di jox ñëpp daal ba incha allah ba jour ba rek. aja Bébé Dias yow moom bi nga fi mujj li nga fi defoon mi ngi fi tege. waaw ñun moom mën nañu wax dañuy jëf. ñu bàyyi nga woote waale. waaw maa ngi woo waa Kër yëpp di woo ku ma ne Mamadou Ba te Ba Ndiaye maa ngi leen woo si combat bi Taaga Boy maa ngi leen woo si combat bi Maga Diagne ka magee maa ngi leen woo yéen magee Kayar yëpp bàyyiwuma kenn suñu waa teegu Kayar teegu Darou Salam teegu fépp teegu war daan ñëpp maa ngi leen woo si combat bi di woo suñu maire koñ bu baax suñu waa koñ maa ngi leen woo si combat bu baax a baax di woo waa Kajoor ga ma dëkk mu ngeen a asa maa ngi leen woo si combat bu baax di woo waa Kër Abdou Ndoye waa Mbawane waa Biir waa Bayax tundi jënd yëpp maa ngi leen woo si combat bu baax a baax di woo suñu waa groupe pour ñëw jàpp ci combat bi maa ngi leen woo si combat bu baax a baax ku si mel ni Amdi Isma Zal Baara
Modou Faye xëy de ñëpp bàyyiwuma kenn waa groupe bi na ñëpp ñu jàpp si combat bi di woo waa Kambis Kayar gi Kambis bàyyiwuma kenn waa Café gi maa ngi leen woo si combat bi baax ñoom Maag Kambis Maag maa ngi leen woo gis nañu Kambis Pap maa ngi leen woo si combat bi aja ñu bàyyi ngeen joxal maa ngi woo ñëpp Yo